bismillahi irrahmani irrahim an safwan bni sulaymin rahimahullahu annahu qaal jëlee nañ ci suñ sang safwaan doomi sulaym yal na yàlla yërëm ko mu ne qiila li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dañoo wax mawlaana rasulullahi alayhi salaatu wassalaam ni ko ayakunu almuminu jabaanan ndax ku gëm yàlla dana doonub tappet fa qaala naam mu ne waaw fa qiila lahu ayakunu almuminu baxiilan ndax ku gëm yàlla dana doon ku nay fa qaala naam mu ne waaw fa qiila lahu ayakunu almuminu kadaaban ñu ne ko ndax ku gëm yàlla dana doonub fenkat qaala la mu ne déedéet rawaahu limaamu malikun imaam malik moo solo hadis ji fi lmuwatta hadis ji min marasili safwaan ni ko ibn abdul barri waxee ci tamhid waaye mu ne hadis ju rafet la nay ak tappet li ñuy bon bon yenentu nee na dana dal jullit sallallahu alayhi wa sallam te du tere mu doon jullit waaye fen yenentu nee na du doon mukk jukkoy jullit wax na ci hadisu abu umamata radiallahu anhu ne yutba'u almuminu ala alxilaali kulliha illa alxiyaanata walkadiba jikko yu yëpp jikko ju ne mën naa nekk ci jullit moo xam muy ju baax moo xam muy ju bon ba mu des wuruj ak fen yooyu moom duñ nekk jikko jullit mukk xam nga ne jubnu ak buxlu bokk na ci jikko yi ŋàññi ba yonentu daa ci muslu waaye du tere nag mu nekk ci nit ba pare kooko dib jullit dégg naa ñu ne ku nay du dem aljanna waaye loolu du dëgg nay gaa baaxut nay gi tere dem aljanna mooy nay gi génne nit ci diine mooy nay gi lay tere joxe sa farata niki asaka ak yu mel noonu mu ngi mel ni it tayal gi génne nit ci diine mooy tayal gi yóbbu nit safara ki tayal ba bañ ne du jox yàlla xaqi julli gi mu ko war a defal mbaa mu far ko teggal ko boppam yal nañu yàlla musal ci nay musal ñu ci tappet musal ñu ci xuruj musal ñu ci fen yal nañu yàlla may yàlla yaa rabbi sallallahu ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama amin